ngeen koy wut ngeen di ko jàng macha allah baax na ci njaay yéen marchand ambulant yi ñu dem ci mbirum li nga xam ne mooy Khalifa Ababacar Sall ak Abdoul Karim Wade Assane seeni ñooñ bay boo ñu tàccu ca kaw léegi muri nañ mbalaan mi leen muuroon ba xañoon leen seen digganteem ak 2024 léegi terrain baa ngoog li Abdou Diouf waxoon jàkka jaa ngi noonu ku mën noddal mais loolu moom day farata son yi bu ndax Sénégal gépp d'accord nañ ci Ousmane Sonko mii mu ay kàddoom la daan njëkk Khalifa day bokk Karim day bokk. waaw Sénégal gépp d'accord nañ ci Khalifa day bokk Karim day bokk. waaw maanaam ñëpp dañuy. Sonko mi daana ko wax. Sonko daana ko wax daanañ taxaw ñoom ñëpp di xeex ni Karim ak kii mi ñu xañ seen àq ak yelleef du fi amee dañuy bokk. léegi nag bu ñu demee ba am ndam ci loolu yi. léegi nag nañ fexe rek nañ ko fexee jëmbat ba ñëpp bokk. ndam li bu mu yem ci ñaari rek keneen ku ñu yaakaar ne nërta bokk nañ fexee taxaw ni kookaat bu fekkee ni bokkut. nañ xoolaat liste yi ba fexe ñëpp bokk daal dem képp ku ñu wóolu ñu fal ko mu jiite réew mi ku ñu wóoluwul nag ñu xam ne wala bokk ku amul sens ñu fal la ñu xam ne amoo sens mais daal nañ fexe ba élection yi képp koo xamante nii mais Karim moom gars yi defaraat nañ kii bi seen dalluwaay bi nu mu tuddati seen siège bi gars yi ngay nettoyé waaw loolu moom lépp baax na nee nañ mi ngi bëgg a Karim ñëw moom na ñëw rek bu ko defee nag gouvernement bi ñoom it taxaw osé naan ni wax dëgg yàlla nag lañ leen waxoon ci ñii demewutoon noonu dañ leen doon fakkastal rek waaye wax dëgg yàlla demewutoon noonu daal ñuy jéggalu bu ko defee ñun Sénégal ñun moom nit ñu baax la ñu jéggal leen waaye mënuñoo taxaw nag ni ñu ñii lii a xew si ñoom dem ba si cëppaandaw ga ñu ne ndekete loolu xewut ci ñoom d'accord voilà nañ ñu jéggalu rek ñu jéggal leen ñu àndaat du jubbanti sunum réew aywa jéggal bañ leen joxee mbiraan mañ ko laalekee lañ leen jéggal Assane noonu ñun la ñuy jéggalu ñun ñan Sénégalais yi alalu askan wi ñu wax ni ñoom ñoo ko jël mais ñun Sénégalais ñu doon wax naan tijji leen Karim dañ koo tooñ tijji leen Khalifa dañ koo tooñ waaye suñ baaraa ngi ni ñaan tijji leen ko dañ koo tooñ waaw moo tax kon askan ñan ñooy askan wi léegi ñun man mi askan wi naan tijji leen ëllëg ñoo naan nañ ñu fay ñu fay nañ taxaw rek leeral ñun ni xaalis baa ngi ni dugal nañ ko ci hôpital bii xaalis baa ngi ni def nañ ko ci poste santé bii waaye jekki-jekki ni ñii ay sàcc nañ nangami milliards jekki-jekki ni bàyyi nañ leen ñi kaay laajaat setal nañ leen te ba léegi leeraloon nañ ñu leeralal rek dëgg la woon wala du dëgg rek lañ ci soxla aywa borom jaalibatul maraaxib jërëjëf ñoo ngi koy nuyu ak Mr Seck Aminata Thiam ak mboolem ñiy suivre partager leen ngeen émettre commentaire alaaji lalli nañ mbalaan mi leen tere woon ak 2024 ci élection yi booba lañ leen muur mu ni mbalaan mi alaaji nag yow kenn xamul li ngay wax nii lan xam nga yow Sénégal dafa toll foo xam ne waaw état bi fii la toll te moo tax mu garaaw fan bu ne Assane taq na set na ci askan bi bu ne Assane set na taq na ci askan bi mahada maanaam bu la setalee taq nga bu la taqalee set nga kon da leen a tuur ci askan mooy dégg-dégg nit ñi ci jamono jiñ toll nii foofu lañ nangu wutoon dugg maanaam amuñu ci lu ñuy gañe parce que liñ yor ñoom askan wee koy joxe te jamono ji askan wi dañoo jàpp ni dañoo taq rip ñoom moo tax ñu setal leen waaw ñoom bañ leen jéemee setal waaw la leen askan wi da ngeen a taq mais pourtant bu njëkk moo tax ma ne ko askan ñun ñoo daan wax naan bàyyi leen ñii waaw booba dañoo setoon waaw parce que li taxoon ñu set askan wi comprendre woon nañ ne ñii ñu set lañ kon donc kenn waru leen a kii mais problème bi mi ngi nekk ci bi nga xamante ne askan woowu ñi ngi gisaat ñuy raxas ñii di tilimal ñi yaa ngi dégg di tilimal kële ok maanaam di taqal ku taqut waaw kon kooku pour mu setal ñii problème la maanaam kiy sange ndox mi mu yor ku mu sang setoo ku mu taqal set nga woy Samba dégg maanaam ndox mi léegi loolu lay firi quoi yaa ngi dégg parce que tey Ousmane Sonko ma léegi nga xam ne moom lañ jël dugal ko ci kaso bi nee nañ taqut askan wi ñii nga xam ne ñoom lañ yóbbu assemblée di leen ragg askan wi nee nañ ñii ñooy ñi taq donc moo tax ma ne la fi mu leen dugal moo baaxul maanaam daal kuñ taqal set nga c'est que kuñ ñoom setal nag taq nga ñoom nag ñoo warutoon a nangu loolu parce que man tey ñoom lañ jëman non boo ma faatee benn paaka jël benn paaka kii ma ci def ko ci sama moroom ñun ñaar ñëpp ñu bokkule ko ñu gisaat ñu koy def keneen dañu waroon a taxaw xeex loolu parce que président Macky Sall daf leen a jël mais xeex pour non daf leen a utiliser waat pour fajee leen problème am waaw maanaam ñoom bi ñu nekkee problème am xam naa daf leen a liquider léegi bi mu demee ba nga xamante moom mi keneen ngi ci ay nekk problème. jafe-jafe moom moo nekk ci ay jafe-jafe nekkul keneen nekk ci mu utiliser leen pour régler problème am dégg naa la loolu nag la ñu warut a nangu
parce que le fait que ñu nangu loolu rek dafa am lu muy firi. comprendre nga. pourtant kooku de ki ngay wax noonu moo ni mën naa bokk rek. kan moom avant lii di xew lépp moo tax ma ne ñoom ñi nga xamante ni bi ñoom la ñuy régler problème bi. booba la seen problème di tàmbali entre ñoom ak askan wi. d'accord dégg naa. moo tax ma ne la gis nga tey jii. bés bu ñu yeggoon ci li nga xamante ni bi mooy campagne. situation bi demee ni mu demee nii. bilan ñi nga xam ne ñooy ñooñ. mooy régler justice lañ lay wax ne la mooy seen bilan. te ëllëg si biir lu am pour réconcilier ak ñi nga xamante ne bi ñoom la ñuy tuddee askan wi ñoom pour ñoom ñu mën a nekk ak askan wi pour gouverner. il faut ñu régler ñoom ñi ñoo gën a dangereux téeméeri junni yoon ci APR que Ousmane Sonko. wallaahi. ndax c'est pour jubóog askan wi.